Socé le coach de Fass moom mooy wane benn séquence gis nga prise la boo xam daf ko war ndombo maître ñu ngi ziar alhamdulilah mais coach lii nii boo prise bi boo koy def il faut nga wër ko ndombo door ko mën a def wala da ngay téye si ngemb li da ngay poñe ngemb li da ngay téye dënnu ngemb li doo tànk fële parce que da nga koy nax fële pour def loolu ok doo def ka doo woon du maanaam boo nekkee fii par exemple comme nii doo def ni sa loxo fii ngay téye fii ci dënnu ngemb li ngay téye nga fi ma téye waaw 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 maa ngi fii waaw waaw kàndang ko waaw ok merci macha allah booy leçon bi dugg na kon baax na. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di ziar ñu ngi fii ci écurie Fass tey jii waa Fass woote presse bi ñu bëri sax ñëw nañ ci ñu ngi leen fekk nag ñuy contact Socé ak ay point Socé mii ma jàkkaarloolu moom mooy entraîneur waa écurie Fass xale yu bëri moom moo leen yor moom lañ gën a miin Socé ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar ku baax sama waa ji maa ngi lay ziar di la bëggee gu wër a wër. di la jaajëfal yaa ngi ci BF Info. BF Info waaw maa ngi leen di bëggee bu wër di ziar mbokk BF Info yëpp ak ñu koy ñi abonné ñëpp waa diaspora beeg ñëpp. merci beaucoup tey ñu ñëw fekk leen ngeen di entraîné ngeen woo presse bi lu xew. non gars yi dañuy démarrer seen entraînement tey rek mbër yëpp équipe bi yëpp dirigeants yi ñëpp daje fii loolu moo waral ñu woo presse bu pour gars yi xam ne gars yi démarrer nañu entraînement yi. mais bilan saison bi ba mu commencé ba léegi gis nañu am ngeen ay combat boo ñu doon tënkal bi saison bi commencé ba léegi li ngeen jot a am ci ay combat nombre de combats yi ak li ngeen ci am ci victoire nan la demee. mais saison bi mu tëjee léegi ñu ngi soog am benn combat lañ bëreegum sax. benn combat ngeen bëri. waaye yeneen yëpp bëreegum benn combat lañ bëree ñàkk ko. mais yeneen yëpp am na bu ñu war a bëri la 20 bii di ñëw am na yeneen combat yi stop na mais combat yi ñëwagul quoi boobu benn lañ bëreegum yàlla def boobu dañ ko ñàkk. mais écurie Fass dañoo gis ne écurie Fass écurie bu mag ci Ndakaaru ñëpp xam nañu Fass tey mënoo tudd benn écurie Sénégal te jiitaloo écurie Fass numéro 1 nga koy jox mais gis nañu dafa bëri ay coow at yi année yi ñu génn ba ci année bii ñu nekk nii gis déggoon nañu ay coow naka ngeen mën a gérer yow en tant que coach bëgg a gérer mbër yi bëgg a gérer coow loolu non coow loolu man moom dama coow loo xam ne man mii dama koy dégg si nit ñi laa koy dégg parce que ñun boo xoolee coow bu ci fekkoon na coow la bon duñu dañuy daje di nekk xëy na nag man antane day am mais du coow te des fois da ngeen wax ay kaddu ngeen xaw a réeroo say kaddu réeroo kaddu nag bokkul ak ngeen coow dara réeroo ay kaddu la woon du wax ne coow am. xam nga coach coow li tax ma wax coow mooy. dañu gis seen ténor yi bu ñuy bëree. équipe bi ñëpp dañ daan ñëw mais gis nañ seen ténor yi bii passé ku mel ni Gris Bordeaux day bëree mais gis ñu bëri am na instant yu bëri ñu manqué yow gis nañ ne mais ñu bëri manqué nañu. waaw mais moment boobu kenn rek lañ gisul muy grand bi xanaa la grand coach Tafa Gueye te ko Mamadou dafa voyagé woon nekku fi woon kooku rek moo ñu may équipe boo xoolee équipe Fass ñëpp a nga waaj ñëw boo li ma la gars yi ñooy par defar réeroo ak coow dafa xaw na nduroo mais bokkul waaw réeroo la woon rek te réeroo boobu du woon dara mais ñu ngi gisante ñu ngi waxtaan ñu ngi def yëpp moo waral lii yëpp tey nga gis sax gars yëpp daje fi. est-ce que écurie Fass ni ñuy wax des fois damay dégg ci ay rumeur ñu naan mbër yu mag yi bu ñu amul combat duñ jaar ci écurie bi nan ngay wax ci loolu. non loolu wax bu yàqu la ban mbër mag moo fi fii Serigne Ndiaye de chaque jour mu ngi fi écurie bi di entraîné ñëpp a ngi fi chaque jour laa ñu ngi fi entraîné chaque jour boo yow su la neexee sax chaque semaine nga ñëwal sa bopp wala chaque semaine nga ñëwal sa bopp benn wala ñaar nga xool dafa des fois nag dina am manquement nit ki dina am par des fois mu am dina nekk jour boo xam ne nañ am ay soxla ñuy doxee wala affaire yooyu mën nañ daje soxla yi mën a daje si benn bés nga ñëw fekk fa ay boy kese mais gars yi dañuy entraîné équipe bu doxee noonu équipe bi moom boo entraîné wul doo bëri boo xoolee am na bëri ñu année passé année ay mbëri mag yi bëri loolu moo ko waral. ngeen jëm ci combat bu mag seen diggante ak Ama Baldé ngeen bëreeg Balla Gaye muy Gris Bordeaux bëreeg Balla Gaye yàlla dogal ci lu ci dogal ñu bëri nag am na fu ñu ko teg ne ñu bëri nee nañu Gris mënu xamoon ñëwul ci làmb ndax indiwul physique bu doy ndax dañoo gis arbitration bi rek moom mu sonn lan ngay wax ci loolu yow ni entraîneur waaw xëy na combat woo xëy na na la woon weesu na mais xëy am na bu ñu jëm suñu kanam yàlla baax na nañ xool ndax na Gris Bordeaux boobu la ñu gis wala beneen Gris non combat bu nekk noo koy préparé xam nga combat adversaire bu nekk noo koy waajale tamit adversaire yi bokkuñu ku nekk daa am noo koy waajal moom ñu ngi waajal boo xoolee daje bi di nga xam ne gars yi ñu ngi waajal bu baax a baax waaw. Fass Ndakaaru. écurie Fass Ndakaaru waaw. ñu jigi-jigi écurie ba tas wala boog ñu bàbbeeku ñëw wut si écurie Fass lan ngay wax ci loolu yow en tant que coach. non ñaari écurie benn tas si woon sax xëy na dañoo toog waxtaan pour ñu booloowaat rek mais écurie bu nekk mu ngi doon doxal boppam di dama amoon na mbër di dox mais xëy na dañu waxtaan mag yi écurie bu nekk ñu waxtaan ak mag écurie bee ñu juboo say kaddu moo doon ñu boole ñaari écurie Fass ak Ndakaaru benn Fass mooy Ndakaaru Ndakaaru mooy Fass loolu kese la woon quoi. Ama Baldé ni ngeen koy paree. waaw comme ni ñuy pare rek am na yoo xam ne booy dem guerre doo wax sa plan de guerre. waaw moo tax xam moom laa la wax parce que moom c'est normal loolu kenn du ko dindi moo tax da ngay am sa plan de guerre booy demee ak moom rek xam nga xale moom doole te xam ne day ñëw moom daam noo koy waajee te loolu moom waaw yàlla baax na daal. lan nga di gaay ci saison bi ci combat yu neex écurie Fass ñu génnewaat ay points yoo xam ne ni ndax ñu fi génne yëpp yaa leen génne lan nga leen dig ci saison bi. waaw saison bi maa leen dig rek comme ko am nañ benn combat échec incha allah rabi combat yi yëpp suñu amateurs yi nañ suñu supporters yi nañ kontaan incha allah combat ay ndam rek lañ siy ñaan.